abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. asalaamaaleykum mbokk internetu Mef7 TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak si santam namoon ngeen ñu waaye ñoo leen raw tey nag ñi ngi ñëw nag indil leen émission bu bees tàkk ñu koy wax dundal daara dem ci daara yi xool tout tànk yi ni ñuy dundee ci biir daara yi ni ñu leen di jàngalee seen condition de vie gëstuwaale leen en même temps ndax parents yi ñi ngi indi seeni doom yi ci daara yi toog waxtaan bu def waxtaan bu yaatu ak borom daara yi def waxtaan bu yaatu ak ñi nga xamante ne ñoo indi seen doom yi ci daara yi ndax ñi ngi ciy am satisfaction maanaam ndax seeni xol mi ngi ciy neex ndax li tax ñuy jug di indi seen doom yi ci daara yi ñi ngi koy gis dinañ toog tamit waxtaan ak xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci daara yi ci seen condition de vie maanaam seen nekkin ci biir daara yi ñu taril ñu alxuraan gu neex boo xamante ne dina mën a yëngal ku ne su ko defee xale yi tamit dina mën a inciter yeneen parents yi ñu mën a indi seeni doom te xam ne alxuraan rek mooy dëgg ndax loolu la lislaam sax santaane dañ ne xale bu juddoo ba war a xàmmee toll ci mën a wax rek nañ ko yóbbu daara mu dem jàngi loolu daal lañ leen bëgg a toppal ak waa Mef7 TV muy émission bu bees xaar leen ko di dundal daara ak waa Mef7 TV. abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.